Dakar Matin. ñi ngeek Demba Diop ñu gën koo xam ci Diop Sy coow li bari na trop li jëm ci wàllu ñiñ jox transport bi pour yóbbu aide alimentaire bi est-ce que mën nga leeralal sénégalais yi yow nan nga duggee ci mbir mi. Pape maa ngi lay remercier ci woote bi nga woote bon comme ni ma ko xamee rek xam nga affaire bi offre la ñuy demandé woon pour kenn transporteur bu mun a def offre pour mun a participer ci loi bi ñuy def pour transporteur yi war a dem dans le truc là on a fait notre offre comme ni ñuy defee offre kii à chaque fois que ñu dégg benn marché wala benn liggéey bu ñuy def dañuy def offre déposé suñu offre. Dakar Matin. On a fait comme tous les Sénégalais, comme tous les chefs d'entreprise, on a fait comme tout le monde. On a déposé tranquillement les offres parce que on est transporteur comme les gens. ban leeral nga mën a indi si ñuy wax ne El Hadj Ousseynou Diouf footballeur moom moo sous-traité ak yow. Non El Hadj sincèrement parlé nag ku ma xam-xam ne nag dépassé naa loolu tamit El Hadj Diouf mënu ma traité man bi may liggéey boobu naa moom liggéeyul donc lii maa ngi koy liggéey depuis 40 ans donc man liggéey bi may liggéey depuis 40 ans dama keneen soxluma ci keneen pour mu traité ma ko donc vraiment sincèrement parlé lii moom dañuy wax lu leen neex rek mais loolu ça n'existe pas vraiment loolu moom amul ça n'existe pas. waaw ci mbir moomu tamit ñu bëri gros transporteurs yi ñu ngi wax ne Diop Sy wartoon bokk ci appel d'offre bi parce que ci mbalit lañ ko gën a xamee est-ce que mën ngay nuñ ci ay leeral. waaw mais Diop Sy ci mbalit lañ ko xamee mais ñoom transporteurs yi war nañu xam ni que. Dakar Matin. dama am ay camions yoo xam ne du ñu camion mbalit du camion mbalit rek lay am naa camion yëpp ba pare ñoom transporteurs yi wax dañu fàtt ni que bi ñuy def renouvellement des gros porteurs man maa ko jiite ñoom jiite wuñ ko man maa jiite renouvellement des gros porteurs du Sénégal. Dakar Matin. man rek maa ko indi gum ay camions yu bees Sénégal depuis transporteur bi transport xewee ba léegi amul benn transporteur wala kenn koo xam ni def nga fi dara créé fi dara indi fi ay camions yu bees Sénégal man kott ko fi mos a def keneen mosu ko fi def kon mënuñu wax rek du ma transporteur dama judd ci transport mon père est transporteur dama judd fekk sama papa nekk transporteur ma nekk transporteur samay rakk nekk transporteur donc kenn mënu ma wax ne que du ma transporteur je suis désolé. waaw ci loolu tamit ba tey ñu ne député nga waroo yëngatu ci wàllu chef d'entreprise est-ce que am nga autorisation assemblée nationale. mais loolu moom vraiment du ma si tontu assemblée tontu na si di ngeen ko gis assemblée tontu na si boppam loolu jarul ma si tontu assemblée doy na set. maanaam assemblée jox na la kayit bi. loolu ne assemblée tontul na boppam waaw kooku moom du ma si tontu parce que ma tontu dama ñàkk wala li ci dans une institution bi tontu na loolu du ma si wax. ñoom def nañu benn truc yónnee ko boo bëggee tey mun naa la ko yónnee par WhatsApp nga am ko c'est dans les réseaux c'est pas. très bien beneen mbir mi tamit ñu bëri di ko wax nit ñaa ngi wax ne suñu xayma ci xaalis yegg na ci 6 milliards est-ce que yow mën nga leeralal sénégalais yi ñaata lay coûter. non loolu moom c'est pas vrai c'est-à-dire 6 milliards bi moom xaw ma fan la jógee mais c'est une invention de nit ñi loolu moom dañ ko inventé parce que amul fenn transport bi motul 6 milliards. li ma waxoon rek laay waxaat dama ne transport bi mënul romb 1 milliard 800 c'est entre 1 milliard 500 et 1 milliard 800 point. am nga lu tax parce que du benn transporteur et puis Pape damay préciser mooy transporteur yi pourquoi ñuy wax Diop Sy rek du man rek man maay transporteur am na yeneen transporteur yu gagné pourquoi kenn tudd la pourquoi man rek lañ ciy tudd je suis pas le seul transporteur ah bu gagné ci marché bi tout le marché du man kenn maa koy daw vraiment c'est bi loolu laa comprendre gul. donc ça ne fait pas 1 milliard 800. deuxièmement le transport en réalité bi ñu ciy def du àgg 1 milliard 200. parce que li ci def ça va servir de carburant pour Dakar Matin. l'armée ça va servir pour les ñi nga xam ne dañ joxe seen oto gratuitement vraiment am na loo xam ne aussi nañu rek dans tout le domaine du transport mënul dépasser tel montant donc ça peut être inférieur même à ça donc vraiment fu ñu tuddee 6 milliards it nit ñi dañuy wax lu leen neex rek mais loolu ça n'existe. kañ ngeen fas yéene démarrer li nga xam ne moo di transport bi pour yóbbu aide alimentaire bi parce que sénégalais yi soxla nañ ko jamono yi. mais Pape liñ heure bi may wax ak yow. ñun transporté gu nañu 9000 tonnes déjà. On a fait la région de Ziguinchor. On a fait la région de Diourbel. On a fait la région de Louga. On a fait la région de Matam. On a fait la région de Kédougou. On a fait Salamata. On a fait Saraya. Il faut que nit ñi comprendre que nit ñi dañuy wax mais ñun ñu ngi liggéey. Nous on passe notre temps dans le port du matin au soir di liggéey. Donc yóbboogum ni en 3 jours on a amené 9000 tonnes. Donc ce que les gens disent ñoom la engagé. mais ñun ñu ngi ci terrain bi di indi keneen kuy wax nag na nga indi li nga yor ñun daal en tout cas liggéey bi li ñuy sant ci liggéey bi ñu ngi koy def pour le moment. man damay naan nañ xaar vague ci résultat bi kenn ku ne di nga xam sa morom nan la liggéey.
Demba Diop maa ngi lay sant de la gërëm jërëjëf. Dakar Matin.